asalaamaaleykum Sénégal ABS la woon Amadou Baro Sénégal maa dellu si waatan gars yi gannaaw caaxaana waxtaan nag waxante dëgg ca la gars yi ñu bàyyi xel vidéo bi ñu dellu si waatan. ñi mujjee waxtaan dañu toog waxtaan lu yàgg ñiy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante mu wax ma lu am solo mu ne ma président wallahi politique si waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko te damaa bëgg doom boobu ilaa yawmi diin ma la koy jox comme exemple kon suñu politique naroon boole dama bàyyi politique bi dama xam ni dëgg la ci moom. ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax ni man nag Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom loolu nag tiital na gaaya waaye ma bëgg a seede ni Diomaye gën a nooy foofu si ñoom ndax sama reetaan ju bëri ji li mu lekk ci gannaaw ñi ma xam-xam nañ Diomaye dañuy waxtaan benn jour maag moom ak Birame Souleye sama kër boobu affaire yi tar na métti na ma ne ñii billaahi bu ñu jëlee affaire bi Diomaye dama tegal ci suuf. président loolu kenn du ko fi def fii amul chasse à la sorcière amul fayantu amul et cetera. waaw gars yi comme ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo yow sama waa ji la nga xam si lii commentaire yaa ko moom yaa ngeen jëf.